Alors mes amis, j'espère que vous allez bien. waaye yéen courant bi fan yi wàññeeku na de xaw ma nag ba xam seetlu ngeen ko courant bi wàññeeku na de instant bi de kenn waxatu ci lan moo tax action yu baax yi kenn du ko siwal man de dama sax tiit sama boutique bi nekk HLM. Naby Vision. depuis 30 000 laa rechargé woon depuis janvier 1er janvier laa rechargé woon 30 000 ba léegi ni may wax ak yéen ni courant bi jeexagul ñu ngi ci kan ñu ngi le 16 février ba léegi rechargé wu ma sama kër nag 50 000 francs laa rechargé pour appartement bi yëpp un mois lay mët un mois man avant dama doon fay ay 100 000 francs jëm kaw ci courant instant bi maa ngi fay 50 000 lan moo tax action yu baax yi doo leen ko wax la moo tax doo leen ko si pourquoi vous voyez le mal partout. ñooy gis lépp de ñooy gis lépp gaa ngi teg seen bët gouvernement bu bees bi nit ñi ñu ngi teg seen bët ci li ngeen di jaayante pour que réew mi nit ñi di lekk ba suur di naan ba mandi di bay di dundee ñu ngi gisal seeni bët bu baax a baax ki bëgg a gis nag kooku boo ko arteeloon asamaan si mu ne la du moom mais ñëpp ñu yàlla may xel mu sell te nee naa la li gën a métti si àdduna mooy ku seytaane muur sa xol doo gis lu baax te doo ko wax ne ñun yàlla dimbali nañu ba gindi nañu ba ñun dañuy gis lu baax te dañ koy teg bët te dañ ciy wax gis nañ effort yi ngeen di def ci denrée alimentaire surtout Sénégal lu ñu ëpp lu ñuy lekk ceeb la te ñun néew di doole yi ñu si ëpp non parfumé bii la nit ñi di lekk mooy ceebu Sangomar bi képp ku daan jënd non parfumé au Sénégal daan nga dem ba di ko jëndee ay 22 000 francs léegi da ngay dugg jënd 50 kilos ñu jaayale ko 17 500 ñuy jaayale ko 17 000. Naby Vision. donc nga gis foofu benn wàññikute bu 4 000 te gars yi ñu ngi naan day wàññeekuwaat ci fan yi ñu jëm wax dëgg fa neex yàlla képp ku ko weddi ku ne daa fekk nekkoo kuy tàmm di jënd ji ceeb parce que ñaaraama kiy participer ci biir kër ak kiy génnee xaalisam di jëndalil boppam yow miy jëndali sa bopp daan dugg ci bitik di jënd ku di toll yaa gën a xam ne yow la nga doon jëndee ak li ngay jëndee tey am na nga di différence te ñu ngi ciy sant gouvernement bu bees yi bu baax di ñaan denrées alimentaires yi lépp luñ ci mën luñ ci gën a mën nañ ko def parce que sénégalais yi loolu lu leen yitteel la courant bi képp ku ko daan fay sa facture yi weesu génnee ko nga méngale ko sa facture bi nga jot nii wax dëgg fa neex yàlla di nga xam réellement que ne jàmm ngi ci biir réew mi te fa ñu jëm nii fu neex la bu baax a baax lu nit di teg bët la te loolu xam ngeen ko yéen bu baax a baax ñaara am xam ne pat ar xam te wax ko mais yàlla ñi mu dimbali mu muri seeni xel dañuy gis lu baax di ko wax mais am nañu seytaane muur seen xel daray àdduna mun ta fexe bañ wax lu baax wala ñu koy gis mais ñi nga xamante ne ay néew di doole lañ ay jaan. donc boo gisee ñu am qualité bu baax boobu ministre de l'agriculture dem na ba bitim réew jël fa jiw bu baax bi nga xamante ni moom la waa bitim réew di bay mu jëlee fa jiw boobu indi ko kaw Sénégal ñu indi ko Kaolack di ko fa bay donc pomme de terre moom ren moom incha allah korité ba tabaski bu leen am dara lu ngeen ci xalaat du manqué. gis ngeen tamit toolu soble yi comme ministre bi dafa bloqué woon tu soble importé bi pour bëgg jaaykatu soble yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ñoom ñu gën a jaay seen njaay mi ndax na wax dëgg yàlla souveraineté alimentaire tamit xuma dafa xam noonu lañ ko xem souveraineté mu ko bëgg a waxatee sax dina ñëwaat ci kanam su ma bëggee wax affaire bi day dem donc comme booy dundee la ñu woote président loolu la woote léegi ñoom ñu ngi ciy def jéego yu am solo yoo xamante ne Sénégal incha allah dinañ ci gis seen bopp bu weesoo loolu dem kati marché yi nga xamante ni bi koor gi commencé ba léegi kër yi bu frigo boo ubbi légume kese la yéen ñi nga xamante ni yéen ci kër yi gis ngeen ceeb yi ndogu yi nga xamante ni moom la waa kër yi di seen waa kër yi di togg gis ngeen légumes yi ni muy baree Naby Vision. tellement que te légume dafa baax ci togg parce que dafay riisal togg ba pare dafay jox togg goût bu neex ba pare dafay rafetal togg boo toggee say légumes bari dijji nga teg ko ci sa bool dafay rafet nit ñi dañu am envie lekk ko kon ñun ñu ngi sant yàlla. beneen bi ci des mooy tali bi nga xamante ni dafa jëm port bu Kaolack tali boobu de Kaolack dañ ko yàgg a ñaxtu pour ñu defaral leen ko nguur bi fi ñëw ñu wax ba sonn ñu bañ bi président Diomaye ñëwee commencé nañ defar tali bi ba fi ñu toll nii liggéey bi sori na donc ñun waa Kaolack moom dañuy sant yàlla ndax ñun kenn mësuñu woon a boole ci àddina Kaolack autorité bu nekk génn na fa premier ministre bi nga xamante ni moo njëkk a doon jigéen bi njëkk a doon premier ministre Kaolack la dëkk Mame Madior Boye
ku ci ñëw falu ba waa Kaolack di fecc yaakaar ne di nga suqali Kaolack nga tuxal sa njaboot ak yëpp ñëw toog Dakar fàtte Kaolack. kon bu président Diomaye ñëwee dans 10 mois mu réaliser lii mu commencé réaliser Kaolack ku la jox ndekki bu la diggee añ nga war koo gëm. beneen bi ci des mooy ñi nga xamante ni dañu nangu woon seen terrain yi ak seen kër yi jamonoy Macky Sall ci anam boo xamante ne jaaru yoon ñu fokkati ko ci seen loxo yi doole nangu ko par force te mënuñ ci woon dara fu ne ñu dem fu ne ñu dugg fa mënuñ ci jot. bi nguuru président Diomaye Diakhar Faye bi ñëwee dañoo jëlaat terrain yi kenn ku ci ne ñu delloo la ko ñi am kayit yu légal ñu jotaat seen ay terrain ñi nga xamante ne ay kër la ñu delloo leen seen ay kër ay baadoo la ngeen nag yéen ñi moom terrain yi. gis nga ku gërëmul yàlla doo gërëm nit sénégalais bàyyi leen seen jikko bii ay affaire de nëbbatoog ay affaire de bañ ñu ko leen catu seen façon bii ngeen war a bàyyi. gis ngeen même Saint-Louis sax ñoom bokkuñu ci ñoom ay tubaab lañ man bu ma doonul woon Saalum Saint-Louisienne laay doon dama bëgg waa Ndar seen terrain yi nga xamante ne dañ leen a jaayoon doole ku ne xam na ne Mansour Faye Ndar la dëkk ay hectares la am Ndar Marème Faye Sall ay hectares la am Ndar. donc waa Ndar ñoom bi président Diomaye Diakhar Faye ñu bañ demaat ñoom di daal di relancer waat seen processus après ñoom dañoo jotaat ci seen ay terrain ak seen ay kër am na ñoo xam ne tabaxoon nañ ba mu xaw a yéeg sax. Naby Vision. ñooñu yëpp jotaat nañ seen ay kër ñooñu dem nañ ba ci terrain yi vidéo bi sa partagé naa ko je pense sama page dem nañ ba ci terrain yi vidéo ko ne di gërëm président Diomaye ak PM Ousmane Sonko di wax nañ jërëjëf ne jotaat nañ seen i kër ñi war a jot seen terrain jot nañ seen terrain ba Wakaam Yoof Kër Massar am na terrain boo xamante ne dañ koo foqati woon ci seen loxo ba commencé koo tabax bi nguur gi ñëwee la arrêté travaux yi delloo na ko waa Kër Massar lan ngeen di xaar pour vidéo ko dugal ko ci réseaux sociaux yi wala waa APR ngeen même bu ngeen nekkee waa APR wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara du ci wàññi dara. donc yéen dama lire ci benn commentaire benn patriote mu ni mooy bi ñu dugalee usine pomme de terre bi. mu ni moom dafa rëccu xeex bi mu xeex daf koo xeeb xeex bi mu xeex pour ñiy falu daf koo xeeb ma ne ko bu ko xeeb ndax tey jii bokk nga ci ñi libéré sa réew. amaana am na jeunes yoo xamante ni tey jii ñu ngi toog ñu ngi naan su ma yëgoon bi booy yi di jóg di xeex ma jóg xeex parce que lii di xeeñ ku la jox ndékk bu la joxee añ nga war ko bu la diggee añ nga war koo gëm. li tax président Ousmane Sonko toog assemblée ne soyez fiers de vous man damay fier ci sama bopp. bu dee sa alal dem na ci sante ko yàlla bu dee sa doole dem na ci sante ko yàlla bu dee sa temps dem na ci sante ko yàlla ndax jeunes yi daan wàcc ci terrain bi di xeex am na jeunes yoo xamante ne dañ leen daan romb seen dëru dem di liggéeyi te tey jii bu réew mi neexee ñun ñoo ci yem amaana sax ñoom ñooy gën a neexle. lii mooy révolution bañ doon xeex ñu naan dañoo réew bañ doon xeex ñu ñuy xas di ñu saaga tey bi mu sottee ñëpp bëgg nañoo bokk waaye yéen ñi nga xamante ne yéen a xeex bii muy la jeunesse sénégalaise rawatina les patriotes soyez fiers de vous ndax tey jii dugg ngeen ci histoire ci duggin bu rafet te ñii ngeen xeex ba fal leen du ñuy ñoo leen di rusloo man de sant naa yàlla bu wér te heure bu ma xëyra damay gën di sant. Naby Vision. jërëjëf Seydina Ousmane Sonko waaye jërëjëf président Diomaye Faye yal na leen yàlla may ndam te yàlla da leen koy may parce que fi ngeen teg seen tànk foofu la coow li nag li muy bari ki jiitu rek lañuy oto bi jiitu la ñuy corné waaye ñoom duñ gëstu mukk ndax dañ leen a yónni yàkkamti leen jërë ngeen jëf bu bandu réew dinaa ñëw ci yow dama laa talagul